Muchas gracias por todo. Y mis alumnas y alumnas de Idrissa, estamos muy felices. Sama gars yi sénégalais yi kontaan naa ci yéen bàcc. waaw dëgg neexul. gars yi dañu xaw a lëndëm nag gisatuma kenn. mais ñëpp bëgg naa leen. jàkkaam ñu dem. Idi loolu dagañ la de. Yeah.